L'agriculture sénégalaise occupe plus de la moitié de la population. Toute cette moitié de la population, plus de 60%, est dans le milieu rural. Les derniers chiffres donnent 15% de contribution au PIB de l'agriculture sénégalaise. Donc c'est vraiment un secteur très important pour le pays. Le Sénégal, c'est un pays de l'Afrique de l'Ouest, situé dans la bande soudano-sahélienne, donc avec un climat marqué par 2 temps, une saison sèche et une saison des pluies. Comme la plupart des pays, c'est un pays qui est marqué par le phénomène du changement climatique. Donc on fait actuellement face à des grandes pauses pluviométriques, surtout là où nous sommes présentement à Saint-Louis, toute la vallée du fleuve, tout le nord du Sénégal. Ce climat fait que l'agriculture sénégalaise dépend majoritairement de la pluie. Nous avons la chance, ici au nord, d'avoir le fleuve, donc on a l'agriculture irriguée en plus de la saison pluvieuse. Et ça influence les productions. Si je prends le cas du bassin arachidier, de manière générale, l'arachide est la principale production du Sénégal. On a également le mil, on a le niébé, on a le riz, le fameux riz sénégalais. C'est des cultures qui sont beaucoup plus destinées à la consommation. Parce qu'en fait, il faut comprendre que l'agriculture sénégalaise est également majoritairement familiale. Le projet Sirawa, ici au Sénégal, nous accompagnons 25 exploitations familiales. Donc au finish, on se retrouve avec au moins 200 producteurs qui sont derrière ces exploitations. Nous les accompagnons au niveau des formations, formation en compostage, formation en agroforesterie. On les aide déjà à avoir une analyse scientifique, poser des problèmes, apporter des solutions et on les forme à mettre en œuvre ces solutions-là. On les forme également à exploiter les ressources qui sont autour d'eux. Parce que l'agroécologie, au finish, c'est ça. Ici, on cultive 16 variétés de légumes que nous pratiquons ici avec l'agroécologie. Dans cette agroécologie-là, on utilise les résidus des animaux, à savoir des fumures, avec 7000 tonnes de déchets organiques. Cela nous a permis d'avoir des rendements beaucoup plus énormes. L'agroécologie nous a permis d'économiser énormément de revenus sur le plan de notre travail et sur le plan de notre activité. Parce que c'est grâce à cette agroécologie-là que nous utilisons. Auparavant, c'est-à-dire nos anciens parents pratiquaient l'agriculture conventionnelle, qui utilisait beaucoup plus de pesticides. Mais à notre venue, on s'est focalisé sur l'agroécologie. Cette agroécologie-là nous a permis de participer à la santé publique de la population et surtout des consommateurs. Parce que l'agroécologie rime avec tout ce qui est naturel ou tout ce qui est du vert que nous utilisons pour avoir des rendements de qualité et de quantité à moindre coût, mais tout en respectant les normes aussi pour pouvoir donner des produits de bonne qualité à la population et aux consommateurs et à nous-mêmes aussi, et en même temps aussi de favoriser sur l'alimentation de nos animaux qui nous procurent de ces déchets organiques-là que nous utilisons. C'est le cycle qui tourne entre le producteur et l'environnement. Oui, en fait, ces producteurs-là, ils ont raison, puisqu'ils vendent de la qualité. Parce que les produits agroécologiques se conservent plus longtemps. C'est de la meilleure qualité. Donc, ils souhaitent que ces prix soient valorisés, que ce ne soit pas vendu au même prix que des produits qui n'ont reçu que des engrais chimiques et qui vont pourrir rapidement. Donc ça, c'est un problème de prix sur le marché. Mais ça ne veut pas dire qu'ils ne s'en sortent pas. Il y a quelques producteurs avec qui on a travaillé qui sont dans cette voie de transition agroécologique parce que c'est pas un changement brusque, n'ont pas observé une baisse de rendement qui leur permet de dire que voilà, mais non, nous on laisse tomber parce que au contraire, même s'il y a une baisse de rendement la première année, l'année qui suit, ils rattrapent. Parce que quand on apporte la matière organique dans la terre, la première année, c'est pas totalement décomposé, mais l'année qui suit, la décomposition est accélérée et il se rattrape. Compost bi mooy ñax bii di jóge ci tool bi comme nga dagg supame xobu supame yi wala xobu basante yi wala yow ci sa bopp filaawo yi nga dem tibb foofu ñëw boole kook fumier xar
ut benn base ak ay doomu taal nga tegale ko bu ko defee ngay ñëw di 15 jours yu nekk nga ëlbatiku ba mu ñor. bu dee ci wàllu bokashi bi boobu ñu ngi def doomu taal suufu ban mélange bi jógee Richard-Toll ak xar bi fumier xar bi ak ñaaxu ceeb bi ñaax bi ak fumier élevage moom la ñuy boole. waaw waa ISRA moom kenn mënu leen a fay ndaxte lu ma jàng ñoo ma ko jàngal def nañ fi 3 yoon ñu may defal ay formation ba ma ko ñamee ba léegi it moom laa continuer ndaxte fumier bi kii engrais ci boppam day dagg suuf ñu bëri nag nag li problème bi mooy lenn engrais kii day def engrais nga def yow defoo engrais moom mu ñoral ci 2 weer yow nga ñoral ci 4 weer su ngeen tasee marché yéen a yem même prix moo tax zone de Niayes ñu bëri bëgg nañoo def mbéy mu sell waaye lu leen jafe la. tamaate tey ñu ngi jënde pot bi 40 000 te suñu defaloon ay formation nu ñuy defaree suñu jiw kon ñun dinañu noppaleeku ci njënd wala ñu ut ay chambre froide yoo xam ne gouvernement bi balaa ngaa béy nga wax ak ñoom ñu jënd ko ci yow li ngay béy ñu def seen chambre de froide lépp bu ko defee su demee ba ñàkk ñoom ci seen bopp ñu génne jaay su ko defee ñoom duñu jëggaane jënd meeg jaay. Le foncier de manière générale c'est un problème national et c'est pour ça que même dans certaines zones des producteurs vont faire une association. Ils se rendent même pas compte de l'effet bénéfique de l'association qu'ils sont en train de faire sur le sol. Eux, ils n'ont pas assez de surface, donc ils font une association. waaw bokk ci les femmes battantes suñu GIE mi ngi tudd les femmes battantes de Mbane waaw ñuy liggéey fii ñun jigéen ñi lii mooy suñu liggéey mbay bi moom mooy suñu liggéey parce que booy xool ñun lu ñuy bay ñun jigéen ñi femmes battantes de Mbane parce que war na man ay 5 hectares wala yooyu ndax jigéen ñi ko ay côté ñun fii ñu nekk tey mi ngi tudd Jaksaaw moo nekk nii fi na ñuy liggéey am na yeneen jardin tamit am na yeneen tour ñii noonu ñun fii nañ ne ñi fi nekk ñi ëpp na 50 femmes kenn ku si ne quelque plan nga am di si liggéey léegi nag ñu ngi si doon liggéey ak benn bu ñuy wax Surawa mi ngi siy jàppale bu baax mais itam bëgg nañu ñu gën ñu jàppale ndax lii kese mooy suñu liggéey te suñu xam-xam bariwu si lool suñu doole bariwu si lool soxla nañu ndimbal bu baax daal. ñu jàppale si xorom bi ñu am lu ñu dimbalee tos bi mënuñu ko 100% dafay métti si ñun xorom bi lu ñu si dimbali balaa ngay ñor day métti itam soo ñorlee doo am foo jaay yooyu yëpp suñu problème la marchandise bi bu ñoree amoo foo ko denc ba mu mën a lii su ñoree da nga koy mën a rek obligé des fois nga jox bàyyi ñun dafa am période bu ñuy bay bu nawet bi ñëwee ndox bi dafay ñëw ndox bi day ñëw fii yëpp dafay am ndox. waaw léegi bu ndox bi ñëwee dañuy bàyyi ba ndox bi dem léegi bu ndox bi demee ñun jigéen ñi ñuy topp si di defar suñu plan defaraat ko nii continuer jigéen fii daal lu ñu fi def suñu doole rek nañ fi defee ak suñu xel moom la ñuy demee. su ndox bi demee dañuy indi fumier bi ñu defar plan bi ñu indi fumier bi ñu bàyyi si roser une semaine ba ndox xorom bi xam nga dafay bëri xorom bi xaw a wàcc tuuti fekk pépinière nañu suñu pépinière mi ngi ne nga indi pépinière bi commencé di samp des fois da ngay samp mu baax des fois nga samp du baax ndax xorom bi day jóg su xorom bi jógee day yàqu nga defaraat beneen. Moi j'ai espoir. Avec 15 ans d'expérience à l'ISRA, quand on a commencé à travailler juste sur la matière organique, dans la fertilisation organique, avec des mêmes producteurs sur les mêmes zones bassins arachidiers, et à force de travailler avec ces producteurs-là, on se rend compte que eux-mêmes, ils ont conscience de cela. Ils ont conscience du danger de l'utilisation excessive des engrais chimiques sur leur santé. Ils constatent par eux-mêmes l'état de dégradation du sol qui se dégrade progressivement. Et donc, ils sont conscients qu'il faut qu'ils changent de manière de cultiver. Tous les producteurs avec qui j'ai eu à travailler, en tout cas, ils adhèrent à cette démarche-là. Et c'est en train de prendre mayonnaise, je dirais. Donc, moi, j'ai espoir que de plus en plus, l'agroécologie va s'étendre. Et je pense qu'il n'y aura même pas de difficulté, d'autant plus que tout ce qui est engrais chimique, ça coûte cher. Donc, dès l'instant que les producteurs ont conscience de ça et qu'ils ont la possibilité d'exploiter les ressources qui sont autour d'eux, moi, j'ai bon espoir que l'agroécologie a de beaux jours devant nous. Pour moi, il y a un proverbe français qui disait que le vrai combat, c'est dans la tête.
entraîner nos esprits à être beaucoup plus forts que nos émotions. Donc je lance un appel à tous les jeunes de se retourner vers les terres, de travailler pour l'agriculture, de travailler pour leur pays, mais aussi de travailler pour le monde. Parce que c'est l'agriculteur qui nourrit le monde. Donc vive les agriculteurs, vive les maraîchers, vive le Sénégal.